asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal tey jii nag ñu ngi fii Mbacke Bawol Mbacke di diwaan boo xamante ne si fii la Cheikhul Khadim gane àdduna waaye fii it la Serigne Touba njëkk a bind xasidaam yi fii la njëkk a gàmmoo taarix la ci yoonu lislaam lu yaatoo yaatu loo xamante ne si mën nañ ko fàttali lu bëree bëri waaye nag tey jii ñu fas yéene ànd ak la RTS di rajo Touba Mbacke ànd it ak Baol Média FM di ànd ak Benno FM di ànd aussi it ak Benno 28 ñi nga xamante ne si rek saa su nekk ñi ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi ak mboolem journaliste yi nga xamante ne si ñoo féete ci diwaanu Mbacke tey jii nag ñi ngi taxaw ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom nga gis ñu nekk ci suñu gannaaw di waa Mbacke di bis boo xamante ni si saa su nekk rek at mu jot ñu ngi koy taxawal fii ci diwaanu Mbacke taxawaay boobu di taxawaay bu am solo boo xamante ne si ñu ngi koy def at mu jot di bisub xasida tey jii àjjuma le 15 décembre 2023 ci diwaanu Mbacke Paaleen di pencum Paaleen at mu jot ñu koy taxawee waaye ñi ngi fi nag ak ñenn ci ñi nga xamante ne si ñoo bokk liggéey bi ci diwaan yu fasantikoo ci biir Sénégal ndax it lu ci mel ni waa Touba Mbacke ñi ngi fi ñi nga xamante ni si ñooy waa Refane ñi ngi fi waa Bambey ñi ngi fi waaye waa Touba Tulit ñi ngi fi waa Njaareem ak waa Xombal ñi ngi leen di xaar xam naa danañ egsi léegi xam naa danañ ci yëkkate ay kaddu yu am solo ngir solos bis bi nga xamante ni si moo am fii ci diwaanu Mbacke nga xamee ni Sénégal gi yëpp dañ koy taxawee waaye ñoom it ñu ciy yëngu kenn ku ci nekk danañ ci gën a leer xam naa it incha allahu rabbi bu kaddu yi tàbbee rek dana gën a leer ci ñi nga xamante ne si ñu ngi ñuy déglu dina gën a leer ci ñi nga xamante ne si ñu ngi ñuy seetaan waaye it fa nga xamante ni si fa la ñu dooree muy dooree ci ñi nga xamante ni si ñooy waay Mbacke ndax seen jëwriñ ki nga xamante ni si mooy Serigne Modou Kémane Mbacke dogal diggante mbooloo mi ak digganteem Serigne Mohamed Thiam waaye Serigne Talla Fall ñoom it ñu cee liggéey waaye Serigne Moustapha Guissé mi yor seen kaddu dana ci yëkkati kaddu leeral lu bare bare ci liggéey bi nga xamante ni si moom la ñu nekkee su ko defee sëñ Moustapha su ko defee moom la ñuy jox kaddu gi sëñ Moustapha mu leeral ak it mbokk taalibe yi nga xamante ni si ñoo fi teew te jóge ci dëkk yoo xamante ni si ñoo fasantikoo ci biir réew mi ñëw fii ci Mbacke Bawol tey jii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم bokki julli di ñu seetaan bokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom gën ko fee yàggal lool te wéral ko wala mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp sunu borom fekk ko ci ak tawfiixam ak ndimbalam noo ngi ñaanal bu baax sëriñ Mouhamadou Kémane Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu Hadaiqul Fadail muy kuréel gi nga xam ne ñooy taxawal bisu xasida bu Mbacke bii mu mel ne doxal suñu digganteeg moom Serigne Mohamed Thiam ak Serigne Talla Fall noo ngi jaarale ziyaar yi ci seen i jëmm mu jaar ci mbooleem sunu bokki taalibe yu tedd yi nga xam ne ñoo teew ci bis bi nga xam ne moom la ñu di taxawal bis ni ki tey jii mel ne Cheikh Amadou Moustapha jaar na ci seen i tur lim na mboolem dëkk yi fi teew kon baamu gi jëru ko waaye mel ne ñu ngi leen di dalal di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci turu jëwriñ sëñ Mohamed Thiam ak ki nga xam ne mooy kilifa mbooloo mi muy sëñ Modou Kémane Mbacke di sant yàlla bu baax a baax ndax lii day firndeel li sëriñ bi doon wax ne xaside yi maa ko bind waaye ñi koy jàng nag maa li tànn dafa mel ne tànn googu nag moo boole lëkkali gi nga xam ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha wootee bi su xaside bu njëkk ba mel ne ci la lëkkaloo gi yëpp am waaye mu mel ne ñiy dund ci xaside yi ñoo bokk lu ñuy dund ñoo bokk pas-pas ñoo bokk bëgg-bëgg moo tax fa ñu jaxasoo sori na lool yàgg na lool waaye day mel ne miinanteg rek day dooraam ndax sëriñ bi gannaaw moo bind xaside yi te ñi koy jàng it moo leen tànn kon day mel ne munta ñàkk ñu booloo kon ñu ngi leen di dalal di wax ne bég nañ lool ci teewaay bi di ñaan sunu borom mu nangul ñu liggéey bi mu doon ak jaamu yàlla gum nangu doon liggéey boo xam ne sëriñ bi daf koy gën biir ak biti yàlla nañ ko yàgg a teewe ngeen yàgg noo dikkal ñu yàgg leen a fekki te yënguy lu mu néew néew mu bari sëriñ bi nangu ko te gërëm ko bu baax a baax jërë ngeen jëf salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ne di leen siyaara kenn ku ñu turam ak santam di am mbégte lool ci teew bi ñu teew fi muy Touba Mbacke ñu xam nga xam ne ñu amaleen benn bisu xasida fii ci Mbacke ñu teew yàlla dogal na sëriñ Mountakha bi ma amalee besam ci la ñu waxtaan ne nañu lëkkaloo mu nekk benn kuréel boo xamante ne day doon mucc ayib moo war ñu jël Mbacke
jawriñ ñi nekk sëriñ Mouhamadou Thiam Njaareem jawriñ ñi nekk sëriñ Momar Diop Bambey Magay Gueye mooy jawriñ ji Réfane Elimane Diouf Xombol sëriñ Moussa Faye Gaye Ndiaye Samba Diaw Gossas sëriñ Moustapha Diaw waaw noonu lañ ko doxale nga xam ne Touba Mbacké sëñ Cheikh Dieng waaw noonu la ñu àndee ngir fas yéene liggéey ci xasida yi ni ko sëñ bi bëggee yàlla nañ ci am ngërëmal borom Touba loolu moo waral képp ku ci am kuréel rek dañuy ñëw teew fa dafa feesal suñu yéene ndax fan yi paase rek la Touba Refane aye ñoom waa Mbacké nu ñëw ak ñëpp def lu am solo ci xasida yi kon noonu la ko sëñ bi digale te neen na ngeen ko yaatal moo waral ñu woo ñëpp lëkkaloo nekk benn dem na sax ba Kaolack lépp ngir bëgg a yaatal xasida yi ni ko sëñ bi bëggee ñoo ngi ciy sant waaye ñoo ngi ciy gërëm bu baax a baax sëriñ Momar Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi nga xam ne kuréel yi yëpp moom mooy nekk suñu jawriñ ñu fas yéene ko defee comme ni ko sëñ bëggee ñoo ngi saar ñëpp si barakatu rasul jërë ngeen jëf waaw comme ni ko sëñ Mountakha waxaan rek sëñ Mountakha moo ne na ngeen ko yaatal xasida yi te kenn ku ci xam nga sëñ Tuubaa ba muy bind xasida yi météo na lool ngir ñun ñii kon sëñ Mountakha ne na ngeen ko yaatal moo waral ñu woo gox yi yëpp ngir ñu ànd nekk benn di ko taxawale comme ni ñu ko taxawee ndax fi mi képp ku ci am bees dañuy mobiliser ñun ñëpp kenn ku nekk sa kem kattan la nga mën ak la nga mën jaayante ngir teew ca bés boobee moo waral kenn ku ci nekk boo amee bés rek dañ fay teew feeñal suñu yéene ngir bés boobee. waaw noonu lañ koy defee kuréel bu si nekk dañuy teg alxuraan ji teg xasida yi ñii di yëkkati ñii di durus ñi ko mën yenn seen kurus di def salaatu ala nabi ku ko mën ngay jot sa kurus di def astaghfirullah wala nga dem ca wàññu wala ngay may ndox waaye doo toog maam daal noonu la ko sëñ bi bëggee kenn ku si nekk saa bu tey ca béréb boobee lépp lu fay lu baax fexe ko génne ko sa làmmiñ muy tudd yàlla boo mën te muy lu baax rek tudd ko sa làmmiñ soo ko mënul nga noppi yeneen bi wax na ci addi fal yaqul xayran aw liyasmut rawatina nag béréb bi mel noonu béréb bu mel ni boo fa toogee da nga war a tudd yàlla war a jàng alxuraan war a jàng xasida ba mu mën ci ndax noonu la ko sëñ bi diggalee noonu la ko sëñ bi bëggee te xasida bu nu ko jàngul kan moo koy jàng kon dañ ko bind ngir taalibe yi ak dongo yi ak murid yi ak ci nangol sëñ Tuubaa ñu war koo jàng mu mucc ayib noonu la ko sëñ bi bëggee ba tax mu bind ko ñoo ngi saari ñëpp waaw jokkoo rek comme jokkoo ci buumukaay bi ndax si loolu lépp daanaka liggéey sëñ moo tax ñu jàppandal ko taalibe yi nga xam ne bu jokkoon lu am mel noonu bu amee da ngay dox lu sori wala nga dugg woto waaye da ngay toog fi nga toog téléphone dugal ci groupe yi béréb sangam de am na sunna xasida bés sangam wax ko sa kuréel wax ko sa daayira ñëpp déggandoo ko gën ñu gën koo yaatal su bés ba ñu am fu ñu daje jël seen waruwaay dem ca bés boobee noonu lañ koy defee moo tax mu gën a jàppandi. jërë ngeen jëf mbokk yi loolu mooy li nga xamante ni si mooy kaddu waa Ahlu Xasida ci Sénégal lañ ko mën a tuddee ndax it mboolem Ahlu Xasida yi nga xam ne ñoo féetee fii ci Sénégal dañu lëkkaloo doon benn nga xamante ni si lépp loo xamante ni si mi ngi xew ci liggéey bi ñoom it dañ koy àndandoo ak fu mu ci mën a doon mu mel ni am nañ kuréel gu mag goo xamante ni si moom lañ tuddee Ahlu Xasida mu mel ni am nañ groupe WhatsApp boo xamante ni si bis boo xamante ni si teew na des ko fay waxtaane des ko fay yaatal ba nga xamee ni kenn ku nekk da nga ko jot moo loolu mooy waral seen ak teewaay ci bisu xasida bu nekk nga mën a dégg ne Bambey teew na nga mën a dégg ne Réfane teew na Xombal teew na ak ñu ni mel kon loolu mooy liggéey bi nga xamante ne si Ahlu Xasida ñu ngi koy liggéey ci diwaanu Sénégal waaye rawatina fépp ci adduna bi sax fa lañ nekk waaye rawatina fii ci diwaan bi nga xamante ne si Mbacké tey ñu fekk si ko ci liggéey bu mucc ayib ñoom it ñu jóge seen i dëkk fekk si leen ndax ni nga xamee ne Mbacké noonu lay jóge fii di leen fekki ñoom it ñu fekk si Mbacké ci bis bu tedd bis bu màgg bi nga xamante ne si mën nañ ne bokk na ci bis yi nga xamante ne si ak jaamu yàlla la bokk na ci bis yi nga xamante ne si ay ñaan la yoo xamante ne si suñ borom tabaaraka wa taala mën na fee wàcce yërmande ndax li ko waral mooy alxuraanul karim ki nga xam ne danañ xëy di ko jàng durus xasida waaye waxtaane fi ku baax ki soññat mbooloo mi kenn ku nekk ñu teg la ci yoon woo xamante ne si dina tax nga mën a jariñu ba jariñ saw askan kon loolu mu doon loo xam ne lu am solo di leen jaajëfal te di leen sant bu baax di leen gërëm ba beneen yoon incha allahu rabbi